Mam Khalifa Niass lañu doy lo ci yoon. Yéen ñuy seetaan Taiba TV di leen wax ne bala ngeen a sori ngeen abonné partager ndax kat loolu mooy may chaîne bi doole. Mam Khalifa Niass li nga lambo ci mbooti Cheikhu Tidiane. Taiba Mbayeen nara amal seen première gàmmu ci tribune événementielle bii ngeen gis ñi ci woo ñëpp di wax ne gàmmu gu nara neex ngeen am. Mam Aminatu mooy yaayam ñaseen. ku wax Taiba Mbayeen wax dëkkub diine dëkkub lislaam dëkkub kan dëkkub maam Tamsir Mohamed Mbaye dëkkub kan dëkkub Cheikh Mouhamadul Xaali Bay. Mam Khalifa lim tagg yónneen te way ko Cheikhu Tidiane. ndaw ñi nag àndandoor di xàccandoor di doorandoor waaye nag mag ñi bàyyiwuñ ñi ci benn yoon ndax saa bu xale yi nekkee rek ci liggéey ba ñu ngi leen ciy ñaax ndax kat ñu gën a mën a jàpp. Adamu ma daa adadan min al ayyaami wal a'waami judur. dëkk bi nag association Taiba ca kanam def ci ay jéego yu ama solo ak jeunesse engagée de Taiba moo waral ci image yi ngeen di gis Taiba vert. dëkk bi nag góor jigéen mag ak ndaw ñëppay àndandoor di xàcc di doorandoor. Amin ya zairi la dal baqi. di leen jox dig daje fii ci Taiba Mbayeen TV ci beneen vidéo. Niass li nga lambo ci mbooti Cheikhu Tidiane. Mam Abdallah